alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa nabiyika wa rasulik sayidina wa nabiyina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia hudahum bi ixsaani ila yawmi ddin. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki julli ñi di nuyu mbokki taalibe yi di ñaanal ñëpp jàmm di sàkku ñi ñëpp ci ñëpp ñu ñaanal ñu ko yal na nu borom bi bokk nangul sunuy ñaan. ñu bëgg a waxtaane ci sutura. lan mooy sutura? tey mooy waxtaanu tey bi. mu mel ni lislaam jàngal nañu ci lu bare bari waaye sutura dafay loo xam ne jamono jiñ toll dafa bokk ci li gën a ñàkk ci diggante jullit ak mbokki jullitam, ci diggante nit ñi même buñ dul ay jullit. sutura mooy malaan mooy sàngukaay la, moo xam yére la, moo xam darab la boo xam ne suñ borom bi mu bindee mbindeef yi ba noppi daf leen ko muuree. am na ci ay dëkk yoo xam ne ci dëkk bi yëpp la ko def. am na ci maanaa da nga gis dëkk boo xam ne dëkkuk sutura la. da nga gis ay kër yoo xam ne même bu dul dëkk bi da nga gis kër goo xam ne yàlla daf leen suturaal. gis dëkk bu yàlla suturaal ndax boo xoolee ci beneen dëkk da ngay xam ne sutura yi suñu borom nekku ci. boo xoolee bu mu suturaal dana tax nga xam ne am na boo xam ne suñu borom suturaalu ko. ci biir nit ñi danga ci gis ne bari na ku yàlla suturaal. mu mel ni malaan la boo xam ne suñu borom moo ko sàngee jaam yi ngir nëbb seenu ayib. ndax bi suñu borom bindee nit ba noppi ci bind gi mu ko bind dafa am cërug lu baax ci moom nga xam ne mooy tax muy def lu baax. am cërug doyadi, cërug bàyyi ma ak lëndëm ak cërug seytaane bu nekk ci moom nga xam ne mooy tax muy def lu bon. wax nañu ko ci qad aflaha man zakaaha wa qad qaaba man dasaaha. su ko defee nag nit rek war a góorgóorlu nekk ci li ko boromam sant mooy tax mu texe. mu mel ni sutura buñ doon xool li ci jiitu dañ naan mooy yërmande yàlla. yërmande yàlla mooy sutura gu mag gi bi nga xam ni moom la muuree mboolem jaamam yi. nga xam ne jàmm ji nga xam ne moo nekk ci àddina nii, jàmm ji fi ne, teraanga yi fi ne, xéewal yi fi ne, suñ borom nee na yërmandeem yonent bi salaatu alayhi wa sallam nee na téeméer la te benn bi rek la wàccee ci kaw suuf. waaw yërmande yàlla téeméeri xaaj la te benn bi rek la yàlla séddale ci àddina, la ca des yi mu ngi ko denc ci àllaaxira. moo tax kiy def lu mel noona te téeméer yooyu benn bi mu ci wàccee rek tuuti mu doy ñu, ndax ku nekk am nga ci lu doy. te ma nga denc juróom-ñeent fukk yi ak juróom-ñeent muy 99 yi te ñun rek lay xaar. kon ku yebu sa xel war a dal, ku yebu war a rafet njort, war a dëgër yaakaar. te àddina bii nga jëm ci dara tey def li nga mën tey moytu, ndax daa mel ni kon texe moo ñu gën a jege ak texe di. kon yërmande yàlla boobu nga xam ne mooy tax ñuy noyyi, ñu am wér, ñuy xool di gis, di déglu di dégg, di doxi son soxla, di tabax ay kër, di ami jabar ak ami doom,
di bëgg seddaay di daw tàngoor, di bëgg lu baax di daw lu bon, di bëgg lu neex di bañ lu naqadi, di bëgg lu rafet di bañ lu ñaaw, loolee bi yërmande yàlla moo tax ñu am ko. mu defal ñu nag loolu muy ak sutura moom mu àgg ca ba ci ñi gëmul yàlla sax léeg-léeg ñu ëppale ca ña nga xam ne ñoo gëm yàlla. loolee lu tax mooy ñi gëm yàlla suñ borom ëllëg la leen dencal, ñi gëmul yàlla mu jox leen tey. moo tax ak jullit buy faatu bu fekkee faatoom daa metti, bàkkaar yi mu jot a def la ñuy fomp. moo tax léeg-léeg mën naa waral déegi metti ngir nit ki bu ñëwee ba yowmal xiyaam fekk na fomp nañ ay bàkkaaram. bu xasee ba dee rek dajeg bànneex, bu dekkee dajeg bànneex. léeg-léeg nit deewam yomb lool sedd lool, fekk na comme daa gëmoon àddina tey topp àddina, lu baax lim fi jot def as néew, comme defalul àllaaxira dara wala yàlla taxul muy def wala jaamutoon yàlla wala daa weddi àllaaxira, du ñàkk mu def fi lu baax lu néew, te comme yàlla du sanku jëf mu fayee ko defal ko deegu sedd. ngir yowmal xiyaam bu ñëwee du fa fekk dara, yàlla duma ko. loolu ci yërmande yàlla la bokk. bari na ko yàlla teg feebar, teg la nattu, teg la xiif, teg la mar, teg la ak rafle, ñëpp di la daw, te fekk na daf laa bëgg a suturaal moo tax mu def la loola. te sutura ci yërmande yàlla la bokk. moo tax mu ngi noonu kon jëmmi sutura mu ngi noonu mu yërmande suñu borom. bokk na ci sutura yi suñu borom mooy guddi gi, ndax guddi li ciy xew bu fekkoon dañ nekk ci guddi mu jékki-jékki rek daal di bëccëg, kon de lu bari dana yàqu, lu nëbbu woon lu bari dana feeñ. sutura moo tax mu nañu wa ja'alna layla libaasan, guddi gi dañ ko def muy yére woo xam ne dañ ko solal jaww ji ngir nit ñi mën caa dallu noppalu ngir waajal bëccëg bi, waaye it nit ku bëgg a jot sa bopp ndax nit ku nekk am na looy nëbb. nit ku ne am na looy nëbb loo xam ne muy loo waxoon loo xam ne buñ la ko bëggoo kenn dégg ko, loo bëggul ñëpp dégg ak loo bëggul ñenn ñi dégg ak loo bëgg mu yem ci yow. nit ku ne am na loo def loo xam ne bëggoo ko xam. nit ku ne boo deful dara waxoo dara yàlla ngi la bindee melo woo xam ne bëgg nga mu suturaal la, bu ko xaawi woon kenn dootu la xool. moo tax wolof di wax ne bu julli rafetee soluk tubéy moo tax. kon nit suñu borom suturaal na ko, kon sutura la am solo la. tey nit suñu borom bu ko suturaalee lum mën a tooñ bu ko suñu borom suturaalee tooñ gi kenn du ko xam te kenn du ko gis. moo tax bàyyi laat daan na wax ne malaanum sutura ku ko yàlla muur nee na loo tëradi say tànk du feeñ. wax dëgg yàlla te mooy dëgg. te nit suñ borom danay def bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi, suñ borom suturaal ko ba kenn du ko xam ci àddina, mu ñëw yowmal xiyaam mu feeñal ko, waaye daf koy suturaal ci àddina. wala muy suturaal jaam bi ci bàkkaar yoo xam ne yim def sax amul keneen ci jaam yi ku ko def, waaye ci yërmande yàlla tax na mu suturaal ko mu ñëw yowmal xiyaam mu wan ko ne ko lii yaa ko def, mu ne ko waaw, mu daal di koy suturaal àtte ko te kenn du ko xam te kenn du ko gis te kenn du ko yëg. suturay suñu borom àgg na foofu yowmal xiyaam te dana am ñum ko defal.
ñoo xam ne daf leen di woo diggante moom ak kooka képp ne ko yaa defoon lii mu ne ko waaw maa ko def mu ne ko ni ma la ko suturalee woon ci àddina ba kenn xamu ko dama la koy suturaal ci àllaaxira fii ba kenn du ko xam. moo tax loo xam ci waay ba di ko wax boo yeboo noppi ndax yàlla xam na ko te waxu ko, xam na ko te toppewul ko ci dara. ak sutura nag lum baax baax ci ku baax ak ci lu baax ci ku bon ak lu bon la gën a baax. ak sutura baax na lool kenn mënu koo ñàkk, waaye kay sutura laate moo ko gën a soxla. te suturaal ku baax baax na ndax kenn baaxul ba daj kàpp. suturaal lu baax baax na ndax dara baaxul ba daj kàpp. waaye ku baax lu muy soxla soxla sutura ku bon a ko gën a soxla sutura. mooy ko ti yàllaa ko gën a soxla sutura. liy wane na rek yàlla amul morom mooy ñi ko dàq tooñ ñooñu la ëpp lu mu leen di suturaal. te it nit ku suturaal sa bopp yàlla suturaal la. bokk na ci li tax muy suturaal jaam bi daa fekk ne jaam bi day suturaal boppam. ndax li yàlla tere képp koo xam ne danga koy def te doo nëbbatu danay waral suñu borom bu lay duma du ko nëbb. waaye booy def te wóor na la ngay def neexul yàlla waaye yaa ngi koy nëbb ba bu ko kenn xam te boo sañoon suñu borom du ko gis, ah kooku gëm na yàlla de. waaye ki nga xam ne ma ngay def lu bon te bëggul kenn ku ko gis te bu fekkoon mën nay muur bëti yàlla fatt bëtam ba yàlla du ko gis, gëm yàllaa tax. kookee nag bu àggee foofa bay tax muy nëbbatu googu muy nëbbatu ngir bañ a feeñal ak mbon gi mën naa tax suñ borom nëbbal ko mbonam ba kenn du ko xam. moo tax mu ne la inna alladina yuhibbuna an tashia al faishatu fi alladina amanu ñu ne ko waaw mu ne lahum azabun alim fi dunya wal axira. ñi nga xam ni dañuy bëgg di tasaare musiba yi ak ñaawte fii ci kaw suuf pour ñëpp xam ko mbaa ñëpp dégg ko te am na ci loo xam ne ku ko xam def ko mbaa ku ko dégg def ko, ndax boo ko déggutoon mbaa bu siiwutoon kenn du ko def. ku def loolee nag lahum azabun alimun fi dunya wal axira dana am mbugalu àddina ak àllaaxira ñooñu def loola. moo tax kon sutura day lu am solo. kon yëre la boo xam ne suñ borom moo koy muuree jaamam wala ay jaamam ba seenuk musiba ak seenuk manqué ak seenuk mën a tooñ ak seeni mooy yàlla kenn du ko xam fii ci àddina ak fële ci àllaaxira te ku ko soxlawul amul ndax kenn matalul, amul kenn ko matal. bokk na ci it suñ borom daa wax ne wala qad karam naa bani aadama. teraanga googu nga xam ne ñun ñoo teral doomu aadama teraanga googu mu ko defal. moo tax gis nga nit ni ko yàlla nëbbee ba ñuy sos nit ña koy sos suñ borom daa bëgg buñ duggee ci néeg ñu am sutura. waaw ñu am sutura buñ fa nekk sax di coow buñ ko def ngir sutura. suñ borom it yonent bi salaatu alayhi salaam bëgg na sax ñoom ñaar ñu sàngoo sër ci sutura la bokk. bëgg nañ bu kenn gis awray kenn ci sutura la bokk. nit ni ko suñ borom dugalee ci biiru ndeyam ñëpp gis biir biy jóg ba ne fàng te kenn du gis li ci biir ci sutura la bokk. ba nit juddoo boo ko xoolee diir bu ndaw rek nga wuti morso ñëw laxas ko ci sutura la bokk. judd am ndey ju la nampal ci sutura la bokk. judd rafle ñu solal la yére ci sutura la bokk. judd wéet am ñu lay wéttali ci sutura la bokk. noonu la ko yàlla jàppeek yow
di ko jàppeek yow di ko jàppeek yow ba nit faatu. mu ne sangal leen ma ko. gaaw sang bi bañ tilim tilim yi daña tax day bañ nga dekkee tilim kon suturaa tax te mën nay raxasaale say bàkkaar kon suturaa tax. boo paree mu ne li ko la ñal leen ma ko bañ nga xasaw a tax. teel leen ko denc su ma amaatahu fa aqbarahu bu nit di faatu rek lu ngeen mën a gaaw ci denc ko denc leen ko suturaa tax. dañuy bañ nga toj nëpp ndax nit daa xeeñ ndax mu ngi denc ci yow xasaw goo xam ne bu feeñee kon kenn dootu la jege te buñ yéexee loolu am mu ne kon gaaw leen suturaa tax. mu ne ba pare ngeen gas pax ngeen suulal ma ko suturaa tax. ndax ñaari doomu aadama ya fala rey nit tàmbalee te kenn ki bi mu reyee kenn ki ba noppi te ñu bokk ndey ak baay xamul nu mu koy def te nit suñ borom daf koo teral ndax wala xadd karam naa bani aadama duñ ko def ni xar mbaa bëy sànni ko ci mbedd mi suturaa tax ñuy gas pax dugal ko ca dal di koy suul. kon suñ borom ku bari sutura la. mu jël jigéen nag defal ko ñetti sutura te mel na ni jigéen yi xaawi nañ ko. mooy jigéen daa am ñetti sutura. benn bi mooy bokk na ca muuraay ak sëy ak bàmmeel. jigéen bu dul muuru moo njëkk a xaawi suturaam. yàlla du ko suturaal solal ko yére mu ne ko bëgguma daal di koy summi moo njëkk a xaawi suturaam. moo tax sutura ci jigéen ñetti xaaj la. muuraay bu muuruwul xaawi na suturaam. la ca topp mooy jëkkër. jigéen bu amul jëkkër amul sutura ndax luñ ko waxal ne moo ko def suba day mel ni moo ko def ndax tuumaal ko mën naa yomb. waaye jigéen ju amul jëkkër tuumaal la mën naa yomb. jigéen ju amul jëkkër góor gu romb tàppaas la mën naa yomb ndax amoo ak ñag. ñetteelu sutura jigéen mooy bàmmeel. gis nga sax buñ koy suul dañuy jël sër ba xaw ko muur ci kaw bàmmeel bi ba ñu ci biti duñ gis pour ñu suturaal ko. gis nga ka ñuy suul sax dañ naan ñu ngi koy suturaal la ñuy wax muy góor ak muy jigéen. bokk na ci suturaay gi yàlla suturaal jigéen bu fekkoon daa njaaloo ñu di ko cawi yar wala mu def lu jar cawi yar ci lislaam dañ koy teg foo xam ne dafay am suuf mbaa dóomitaal muy bool mbaa muy gën mbaa muy paan loo xam ne daal bu mënee am dóomitaal mu am dóomitaal ju bari fees del ñu ko di ko cawi yar ndax daa yomb tuur ndox te bu tuuree ndox bëgg nañ bu jógee bu ko kenn xam suturaa tax. góor ak jigéen buñ defee loo xam ne jar naa dóori yar ci lislaam góor buñ koy dóor dañ koy futti te jigéen buñ koy dóor kenn du ko futti. dana sol loo xam ne du yaraax waaye du dëll pour ñu mën koo dóor mu yëg dóor ya waaye nañuy futtee góor duñ ko def loolu suturaa tax. lislaam nag kenn daf koo ëppul sutura. yàlla ko suturaal nit la ba tax na lépp lum ne na ko nit def mbaa ñu defal ko ku ko deful rek xawi nga sutura yàq nga. bu nit njaaloo ak njaalu ni mu rëyee yow boo ñëwee ne gis naa diw ak diw ñuy njaaloo yow boo ñëwee wax ko dugg nga ci problème bu rëy. lislaam daf naan la andil seede yow ci sa bopp boo gisoon góor ak jigéen ñu nekk nii di njaalo ba mu leer la nga dem daal di wax ne gis naa diw ak diw ñuy njaalo ñu ne la andil preuve nga ni dama leen gis rek yem ca yow ci sa bopp ñee dañ leen di bàyyi yow danañ la dóor juróom-ñett fukki yar mooy 80 coups de fouet danañ la ko dóor.
lay wéral ne ñaar njaaloo nañ tekkiwul yow kenn nga gis ko. day fekk ne ñeenti nit yu doon dox ba dajee te bokkuñ fi ñu jógee te yëgoo wuñu ñu ñëw ne ca yem, te buñ ca yemee it jigéen ji toog ci kaw góor gi mbaa góor gi toog ci kaw jigéen ji taxul ñu ne dañuy njaaloo. ku góor ki tëdd ci kaw jigéen ji donte dañ futteeku ñoom ñaar ñëpp ba set wecc fay lamp ba mbaa ñu taal lamp ba mu leer, ku góor ki tëdd ci kaw jigéen ji te gisuñ lu gudd lee dugg ci pax mii, bu fekkee loolu amul kenn sañu koo seede, dañ gis mu tëdd rek ci kawam. bu ngeen ñëwoon seede loolu sax ne gis nañ góor ak jigéen donte dabaru jàmbur ak jëkkëru jàmbur la, ku góor ki tëdd ci kaw ku jigéen gi te sañu leen seede ne gis nañ lu guddam li dugg ci paxu soxna si, loolu bu ngeen ko seedewul yéen ñeent ñëpp dañ leen di dóori yar. moom faw ñeenti nit am, faw duñ bokk fi ñu jóge, faw duñ yëgoo, ba noppi ñu mën a seede ku nekk ne gis nañ ku góor kee yëfam wii tàbbi ci ku jigéen ki mu leer ñu naññ. su boobaa nag ñëwee yoon la leen di lislaam di teg ci yoon mu door leen koo teg. waaye ñaari nit matuñ seede ci njaalo donte gis nañ ko jaxëran, ñetti nit matuñ ca seede donte gis nañ ko jaxëran, te bu ñu yëgoo it ñu ñaaw njort ci ñoom ndax dañ naan mën na nekk ak complot. comme mën naa nekk ak complot nag kon moo tax lislaam day sóoraale complot. kon nga xam ne xoolal njaalo ni muy bonee, waaye xoolal ni yàlla suturaale nit, nga xam ne yàlla amul morom. wallahi lislaam diina ju rafet la, diina ju neex la, diina ju jub la, diina ju mat la. loola bu fekkoon nag benn nit kañ lay wér te wóor, loolu day fekk mu doon jëkkër, te lislaam lay tax mu nangu ji loola mooy ñu def leen li ñuy tuddee ak rëbboo, te mooy laan. loolu àttee boppam la ci diggante jëkkër ak jabar. bu fekkee jabar ji fekk ne jëkkër ji sëy ak keneen, mbaa jëkkër ji fekk jabar ji di sëy ak keneen te amuñ yeneen seede, moom kenn ko gis, te laata aaye boobu di wàcc ne nañ def laxaan mooy rëbbante, yonent bi sax dóor na ci nit ndax fekk ne nit jabaram di sëy ak keneen mu ñëw wax ko yonent bi ne ko an say seede, mu ne ko aw ma seede, man maa ko yonent bi caw ko yar ne ko yaa ngay tuumaal nit, te def na ko kenn def ko ñaar, ku mel ni Xuwaymir ak Xaasim, yonent bi dóor na leen ci. ñooñu nag dañ daan toog di wax ne lii aaye mënu cee ñàkk, ndax Xuwaymir daan na wax ne waaye léegi ku fekk góor ak sa jabar nag léegi ndax sañ nga leen rey, wala sañ nga rey ku góor ki ba pare yow lislaam rey la. ba mu ñëwee wax ko yonent bi nag ca la aay ba wàcc nag pour rëbbante am, li ñuy tuddee laan. loolu jëkkër ak jabar lañ ko may. waaye liñ bëgg a wax rek mooy sutura bi dëgg-dëgg. te xam nga sutura li tax mu waroon mën a am te yomb mooy bu fekkoon jullit ñi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ku xool sa morom gis ci sa bopp, te mooy laa yuminu ahadukum xatta yuxiba li aqihi maa yuxibu li nafsihi. bu fekkoon ku nekk li nga bëggal sa bopp moom nga bëggal sa morom, te bëggoo ko la xas, bëggoo ko yàq sa der, bëggoo ko tudd say ayib, waaw comme bëggoo ko keñ bul ko waxal keneen. Yaxya ibnu Maaz nee na koo mënta jëriñ bul ko lor, koo mënta bégal bul ko merloo, koo mënta waxal lu baax bul ko waxal lu bon. loo bëggul ku la ko def bul ko def kenn. comme bëggoo ku la xas, comme bëggoo ko yàq sa der, comme bëggoo ku la jëw, noo koy defee nit? ku ko def nit mooy bëgg nga ñu def la ko. ku yàq deri nit waajal na ne dañ yàq sa der. ku tudd musibay jàmbur dangaa bëgg ñu tudd say musiba, moo tax ngay tudd musiba jàmbur. ku tudd mbonuk jàmbur mooy tudd leen sama bos. te képp koo xam ne danga ko tàmma def, yow yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sun borom dana la ko def.
walaw fi jaw fi raxlihi donte da nga wéet di def say mbon kenn gisu ko kenn yëgu ko ngay feeñal mboni jàmbur yi yàgg-yàgg yàlla dana la feeñal. moo tax kon am sutura lu am solo la te jullit ñi dégg nga li yonent bi wax ne nee na kenn du gëm yàlla fekk li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa morom. moo tax boo koy seet kon dëgg-dëgg da nga naan gëm yàlla amatul gëm yàlla amatul kuy waxal nit lu bon kuy yàq deru nit kuy yàq alalu nit gëmoo yàlla te loolu mooy li fees ci dëkk bi dell. moo tax boo koy seet kon gëm yàlla amatul kenn gëmatul yàlla te gëm yàlla mooy li njëkk ci lislaam. kon mel na ni bu fekkee kon gëmatoo yàlla kon julli yeeg koor yeeg aj màkk yeeg jàng alxuraan yeeg saraxe yeeg kon dara baaxatul. moo tax benn soxna bu mënoon jaamu yàlla mën a julli lool jaamu yàlla yépp mu di ko def waaye daf daan lor ay dëkkandooram bi mu faatoo bañ defal ko liñ koy defal ba noppi am ko wax ne kii de ku mënoon jaamu yàlla la ak mënoon jaamu yàlla waaye nag daf daan lor ay mbokkam yonent bi ne ma nga safara da daan lor nit ñi tudd seen mbon yeeg xatal ay dëkkandooram ak mën a kokkaleeg waaye jaamu yàlla du ci manqué dara safara lay mujj. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al mu'minu miratul mu'min jullit bi jullit mooy seetoom maanaam aji gëm yàlla ji mooy seetoom. kuy xool ci seetu nag di ca gis ab sikk bi nekkul ci seetu bi ci yow la ne. moo tax képp ku gis ci beneen jullit nga gis sikkam bépp jullit boo gisee sikkam sikk bi nekkul ci moom ci yow la ne. ndeysaan Sëñ Tuubaa daa am ñu mos a àndal ñuy dox ba am kuñ dajeel kooku di leen laaj ndax amul ku ngeen dajeel am ci mbooloo mi àndoon ak sëriñ bi am koy wax ne xanaa du ko gàtt ki te mel nii Sëñ Tuubaa ni ko tuub dawal dabi waaja nga jéggalu ko ba mu jéggal la nga door ñoo fekk si boo ko deful bul ñu dab te dafa wax ne xanaa du ko gàtt ki rek te ñuul kon gis nga ko. kon moo tax nit war na moytu lool te lislaam dafa araamal ci jullit bu nekk nga yàq alalam ak deretam ak daram. al muslimu alal muslimi xaraamun dammuhu wa xirduhu wa maaluhu. jullit bu ne sa mbokki jullit araam na ci yow deretam nga tuur ko ci dul àqi sharia baa nga yàq deram baa nga yàq alalam dafa araam ku ko def dajeg yàlla. loolee moo tax nag wax dëgg yàlla sutura am na solo lool te ku nekk war caa góorgóorlu. ñu ngi nettali ku ñu wax xaatimal asam xaatim la tuddoon ñu yokk ca asam mooy ku tëx nitu yàlla la woon. ab soxna daa mos a toog ci wetam ñuy waxtaan ba soxna si jékki-jékki rëccale daal di génnee ngelaw. bi mu génnee ngelaw xaatim daal di yokk lam doon def mel ni daal yëgul ne kii def na dara. soxna si am kersa waaye continuer di wax ba jékki-jékki rek xaatim daal di tourné ne ko yow loo ma doon wax yow li nga waxoon yëpp waxaat ko man dégguma ci li nga wax dara sama xel maa ngi woon feneen. soxna si xel mi daa dal mu mujj féex kontaan ndax jàpp na ni lam def noona xaatim mi dégg ko waaye xaatim dégg na ko da doon tëx-tëxlu ngir soxna si xelam dal te mu xam ni suturaal nañ ko ba tax ñu tuddee ko xaatimal asam xaatim mu tax mi ndax da doon tëx-tëxlu musiba yi jàmbur yi daf ciy tëx-tëxlu. Seydina Abu Hurayra ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax ñu ci yaramu neen maanaam futteeku luñ ci war a mën a xam ay atteem
yonent bi salaatu alayhi salaam ne ko sàmm leen seeni cër muur leen seeni awra xanaa ba mu des ak seen soxna. Abu Hurayra daal di koy wax ne ko bu fekkee am na ñeneen nag mu ne ko ngeen góorgóorlu bu ngeen ko mënee ba duñu gis seen awra. Abu Hurayra daal di koy wax ne ko waaw bu fekkee ñun kenn la nag mu ne ko Abu Hurayra xanaa du yàlla moo gën a yey ci ñu am kersa ci suñ digganteek moom kon ndekete nit bu nekkee moom kenn sax war nañ am sutura di xool awray boppam mbaa di ko làmb mbaa di ko laal mbaa di seetu di janoog ay awraam war na koo mën a rus bu nekkee moom kenn war a rus boromam war a rus ay moromam kay ndax ay malaaka ñu ngi fa. moo tax boo defee li ngay def ci sangu mbaa leneen lu dul moom gaawal gaaw nga solo ngir am sutura ci sa bopp ndax ku suturaal sa bopp yàlla suturaal la. bokk na ci sutura mooy alxuraan dañu ko jàngal képp koo xam ne jékki-jékki nga ne jalañ ci néegu jàmbur mbaa këru jàmbur boo koy def te doo tàggoo def istizaan ku jékki-jékki ne jalañ da nga jékki-jékki ne boqeet te doo ko tay te ay xëla la fay génne. kër jàmbur wala néeg jàmbur kenn du fa ñëw te yëgloo ñetti yoon boo yëgloo ñetti yoon tañ dégg la te wuy wuñ yonent bi nee na dëppal ndax doo xam loo fay fekk. suturaal leen ñu suturaal la. kër jàmbur guñ denc dara mbaa néeg buñ denc dara ak lu fa mën a nekk ci xeetu alal bul fa dugg te amoo ndigal. nit nag boo yëgloo ñetti yoon te nga jàpp ne dégguñ la mën nga yëkkati si waat sa baat mbaa nga def beneen xeetu yëglu waaye boo yëgloo ñetti yoon mu wër na leen dégg nañ la te wuyuñ la toogal xaar mbaa bul dugg nga wëñeeku sax lañ wax lépp ngir sutura. moo tax ginnaaw suba teel ginnaaw fajar bëgguñ ko seeti kenn ndax dañuy ragal am noo fekkee nit ñi boo leen fekkee yeewooguñu mbaa ñuy door a yeewu dana am noo leen gisee te boo leen nitu kersa da nga am kersa kon da ngay suturaal sa bopp suturaal ñeneen. moo tax ginnaaw fajar ba jant bi jóg kenn du ci seeti kenn bañ cee seeti nit moo gën. naka noonu it ginnaaw julli gee kenn du ci seeti nit ndax dafa am ñoo xam ne jaamu yàlla ci guddi gi danay tax ñuy teel a tëdd wala it boo naree dem na nga yëglu waaye jékki-jékki ne jalañ ci nit lislaam bëggu ko. dafa am waxtu yi nit di moom boppam te ginnaaw añ ca la bokk. bokk na ci sutura yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy waaj a takk Xafsa muy doomu Seydina Omar. Abdullah ibnu Omar moo koy nettali nee na sama baay Omar dafa daje Usmaan bun Affaan daal ne ko biñ nuyonte ba noppi mu ne ko doo ñëw may la Xafsa. Usmaan bun Affaan daal ne ko waa baax na dinaa ci xalaat. fan yi mu toog ay fan daal di ñëw ne ko daal seet naa ba seet waaye daal xalaat naa du ma takkagum jabar waajaguma takk jabar. mu daal di dajeeg ci ginnaaw yi Seydina Abu Bakar daal ne ko doo ñëw may la Xafsa. Seydina Abu Bakar daal ne tekk noppi wuyu ko bañ dem mu mere nag Seydina Abu Bakar mere na it Seydina Usmaan waaye mer gi demeewul noonu ndax mer gi mere Seydina Omar moom Seydina Abu Bakar moom moo feeñ ndax dafa jàpp ne Seydina Usmaan daf ko gàntal Seydina Usmaan ak liñ bokk lépp mënoon na ko ñàkk bañ a gàntal looloo tax am na lu mu ko téyel tuuti. biñ toogee ab diir ay fan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne ko Omar mu ne ko waaw mu ne ko dama bëgg nga may ma Xafsa mu yàkkamti ko lool gaaw ci lool rek jël may ko. bi mu dajee waateeg Seydina Abubakar ne ko Omar mu ne ko waaw mu ne ko xam naa ni mere nga ma de ci li ma la wuyuwul mu ne ko waaw mu ne ko dama déggoon yonent bi amoon xibaar ci ne yonent bi daa bëgg Xafsa moo tax te moo tax mënuma la ko woon jël
te it mënuma laa wax bëgg-bëgg yonent bi waaw mënuma la ko wax moo tax wuyuma la woon mu ne ko damaa bëggoon denc ci secret yonent bi xoolal lii rek te affaire de takk jabar képp la waaye ñi kenn ëpp leen sutura affaire de takk jabar képp te loolu lu aay amu ci waaye xoolal seen sutura fi mu àggoon ñam saxaaba yi kon waxatuma laa nag lu bon te léegi jamono feeñal awray nit ñi dañ ko def comme naanuk ndox moo xam ñu def ko ci WhatsApp wala ñu def ko Facebook da ngay romb ci mbedd mi oto nit accidenté nga filmer def Facebook yàlla bu mu nekk nag borom teraanga jigéen bu njaalo ñu siiwal ko góor gu njaalo ñu siiwal ko def ko ci réseaux sociaux yi nit wax juum téeméeri dëgg boole ca benn fen wala mu juum sax far waxatuma sax fen waaye mu juum rek ñu dugal ci réseaux sociaux yi te yonente dafa kafa bil mar'i isman an yaqula bi kulli ma samia doy na ci nit fen lum dégg nettali lum dégg jottali lum xam wax fenkat dëgg mooy koo xam ne lu toq ci noppam mu jottali lum xam jottali lum gis waxe ko loolu yëpp nag ñàkk sutura nit ñi nañu feebar waaye nit ñi feebar leen jàpp kon nag nañ ñaan yàlla ba bu ñu xamee ci nit lu baax bañ koo wax noppee ko ba mu waxal ko boppam comme noonu Seydina ak Seydina Bakarin ak Usmaan rawatina nag lu bon te képp koo xam ne yaa ngi tudd ayibu nit ñi bu yàlla feeñalul say ayib ci àddina dafay xaar ba yëmal xiyaam ba nga yegsi yow it la nga doon nëbb mu feeñal ko ndax ku nit ku nekk am na looy nëbb kon ku bañ ku la tuddal ak mbon ña nga tuddoon seeni mbon jéggalu leen jéggalu yàlla ngir yàlla jéggal la sa yos ndax ku bëgg ku la baal dangay baale ku bëgg ku la teral dangay teralaate ndax loolu leblewul kenn du la ko fay te nit ñi boo leen yorelee àq yàq seenug der yàqu seen ak alal yowmal xiyaam dañuy seet si yow sa yu baax ñu faye leen ko sa jaamu yàlla yi nga jaamu yàlla yëpp ñu faye leen ko boo deseetul dara dem safara te it sa yu baax bu jeexee te terewul yaa ngi deseel nit ñi àq ba tey ñu jël ñële seeni bàkkaar ñëw sëf la loolu la ñuy tuddee ku ñu saisir huissier bi bu ñëwee di saisir alalu jàmbur yowmal xiyaam ku ñuy saisir dañuy jël sa yu baax